salaamaaleykum rahmatullah mbokk yi nga xam ne dañuy bàyyi xel suñu seen bi di Touba Instant ñu leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di jégalu bu baax a baax ci gëj a def vidéo bi ñu ciy tuub bu baax a baax a baax xam naa tey dina ñëw comme exemple maanaam su ma nee genre exemple daal nu ñuy dindee fond vert moo xam bànn boo programme ba noppi la mu doon ay genre ay publicité yoo xam ne dañ la kaa jox nga bëgg a def sa benn bànn boo xam ne day daw rek waaw. bànn boo xam ne exemple tey bu la joxoon ay publicité yoo mel ne exemple waa Nescafé waa Orange waa Expresso waa Tigo noonu la ko mën a waxee rek exemple ku nekk nga bëgg a defal benn publicité boo xam ne moom bu ko waa Orange bànnam day daw nga def numéro téléphone am nangam et cetera après bu jàllee waa Expresso seen kii bànn seen Expresso ñëw seen lu ko ñëw def seen numéro téléphone nangam naan ñoo ngi en promo nangam. waa Nescafé ñëw seen bànn bi daw waaw fekkee da ngay jàgg si seen leen télé yi waaye yéen da ngay gis affaire ni muy demee noonu si di daw si baaru écran bi dem ak génn léegi noonu nu ko tax nuy fekkee ka programme ba noppi nooy ba enlever fond vert bi waaw bu dee nooy def ba enlever fond vert bi ba mu deñ léegi comme exemple tey xam ma wan la ma cliquer kii bi comme exemple tey ji léegi kii bi mi ngi daw léegi su ma bëggee def genre publicité wala moo xam genre WhatsApp genre ay comme abonnel waaw seen bi nangam moo xam bouton s'abonner nga bëgg a dindi enlever fond vert bi benn la lépp boo su bëggee def rek mën naa nekk waaw léegi ak léegi léegi si biir lu nga koy defee maanaam si en temps réel bu ñu fekk direct baa ngi daw ba neex ba nga koy def exemple tey moo nekk nii am plein vidéo bi ngeen gis léegi xool moo nekk nii baat bi maa ko programme ba noppi léegi dama def fi WhatsApp def fi sama numéro téléphone def fi Touba Instant HD def fi Facebook Instant léegi boo neexee mën ngaa programmer comme nga def si 3 bandes 4 bandes yoo xam ne bu nekk du bokk ak kii léegi bande bi day concerné Expresso Orange day concerné Expresso nga commande beneen bande boo xam ne benn bande boo xam ne day concerné waa Orange waa beneen bande boo xam ne day concerné waa Expresso boo neexee nga programme bi def leen benn bande ñoom ñëpp waaw nga xam ne waaw bu fekkee yéen a ngi seetaan site bi waay waaw Alxadimia TV boo ko faral di seetaan instant gis mu def bande yu mel nii su mel ne ay Sen TV ay TFM instant gis nañu def bande yu mel nii waaw Alxadimia gis ki mu def bande yu mel nii xam ne ay publicité ñoo daw si baaru écran bi si bande bi suuf waaw yéen instant gis ko si Alxadimia mu koy def. léegi yi nag il faut ba ndax man bokk ni mu koy programme bokk man sama benn logiciel la mu koy programme sama téléphone mu noppi doo ko indi fii waaw boo neex tam bu fekkee min nga comme lu mel ne logiciel montage bi Filmora boo neex man ko seen programme defal ko waaw incha léegi dañuy génn dañ koy tëj wala nu ngi koy defee exemple yow dañuy tëj kii bi exemple buñ tëjoon ñaari logiciel yëpp tey exemple programme suñu direct mi ngi daw léegi dañu jël suñu vidéo bi nga xam ne moo nekk si direct bi exemple kii bi nii léegi kii bi moom moo nekk si direct bi léegi moo nekk direct bi léegi muy daw léegi lu ñuy def léegi dem jël suñu bande léegi bande bi nag da doon fond vert ñu jël ko léegi bu fekkee daal affaire bi ñor na ñu ngi ko defee si beneen logiciel boo xam ne léegi dañ ngeen commentaire suuf fu ñu def si vidéo comme bande bi ñu ko defee ñu koy programme si yeneen logiciel ba noppi doo kaa indi fii nii si kii bi léegi dañuy dem fii dem si fond vert dem fi suñu fond vert nekk ñu woo fi la nga programme moo nekk nii léegi dañuy dugg fii duggee fii noonu dañuy ñëw fii ñu xëcc ko mu ñëw fii suñu logiciel bi ñu teg léegi sax ñëw na nii léegi fond vert bi moo nekk nii léegi su ma cliquer si kaw yaa ngi fond vert bi ko indi léegi nu may def pour ma enlever fond vert bii
damay def dama ñëw si su ma neex ma cliquer vidéo bi si kaw kii bi laay cliquer 2 yoon laay cliquer rek bàyyi waaye ma cliquer si rond bi fii nii xaaral ma rek ma cliquer si kaw 2 waaw su ma ubbee day ubbeeku léegi ma ñëw fii si kaw nii li may ay couleurs yi par défaut maanaam boo dugg par défaut fee lay nekk dafa nekk par défaut fii nii da nga wàcc fii nii ñun couleur fii nii nga bës ko rek bu bësee fee lay indi nga ñëw si couleurs yi nga bës ko man de ay wolof la nañ laay wax daa mel ni nga bës ko cliquer ko léegi nga bës noir bi ok léegi bu ok day sélectionné wu léegi moo nekk nii léegi fu ma bàyyi tay dañu ko fu ma bàyyi si ginnaaw léegi may def waaw fu ma bësee 2 bi day enlevé day deñ su ma neex te du ma bës 2 bi lu may def ma tourné waat wan leen waaw xanaa moo gën a gaaw sax waaye yaa ni nga ko mën a jaaree rek exemple léegi su ma tegee bànn bi noppi léegi nu may def su ma cliquer kii bi 2 yoon léegi su ma fekkee asana par défaut si général gi lay nekk bu nekk dafa nekk foofu da ngay ñëw fii couleur léegi bu ñëw fii léegi boo neex ma ngaa sélectionné fii couleur bi ñëw si noir bi daal di ok léegi bu la neexee mën ngaa coché fii bu xaw a enlevé wu nga xëcc fii nga teg si souris bi nga clic droit nga clic nii mu deñ nii bu dee nii bu fekkee daa def ni comme nii ay boo xam ma génn wan la léegi bu defee nii boo defee nii yaa ngi gis dina ñëw waaye ab kii bi setut fond vert bi kii di setut léegi damay def lépp ma bëgg mu set damay cliquer bi comme noonu rek yaa ngi gis ma xëcc fii yaa ngi il faut may xool suuf mooy fii nii gis ngeen fii nii fi ma teg souris bi nii muy kii nii il faut ngeen xool fii yaa ngi su ma tegee nii dina xaw a leer waaye day xaw a am tuuti lu ñuul nii waaye il faut nga gis nga xëcc bam 30 waaw si seen wicc yi tey nii baax na su ma defaatee nii day dellu ni ma la meloon léegi dafa day des waxtaan nii ay defaan yaa ngi léegi tamit boo neex tamit ma ngaa def nii rek maa ngi ci biir bi comme ça yaa ngi seen wicc léegi ma génn léegi am na sama fond wala léegi fu ma neex sax bu kii bi dawee ba yàgg sàmm ndert baa ngi daw bu yàgg yaa ngi su ma neex ma def nii bis kii ma ñëw fii nii 1 bi mbës ko yaa ngi isa ni mi kii mu kaa dañ léegi nag lii nii su ma fekk na maa bëgg sax lii nii nag boo xoolee tax whatsapp bi tax mu transparence ni li ko waral leen la mooy whatsapp bi dafa man fond vert laa doon dindi fond vert bu vert te whatsapp bi boo xoolee début bi boo xoolee whatsapp bi dafa vertoon boo xoolee dafa yóbbaale kii bi waaw dafa yóbbaale yaa ngi gis boo xoolee yaa ngi dafay bàyyi Facebook bi ni mel baax na kii bi Instagram bi dafay bàyyi yaa ngi WhatsApp bi dafa yóbbu la tax mu yóbbu kii bi affaire bi nekk si du vert li yaa ngi wàcc na fi lu weex li yóbbu WhatsApp bi yóbbu lu vert li waaw li tax mooy maanaam man lu vert laa doon dindi waaw dama doon dindi arrière-plan laa doon dindi lu vert li moo tax daanga day jàpp ne rek waaw tant en fait ñoo ko programme noonu daa moom day yóbbaale lépp rek moo tax nga gis wàcc na fi Facebook wàcc fi kii te lii nii Facebook bi nii ngi li bind lu weex li Facebook nii su amul vert da ko yóbbaale fii kay lu fi vert ni moo si bànn bi moom ab bànn bi lu fi vert moom saa boo dindi arrière-plan lu vert la boo dindi fond vert bi rek lu fi vert da ko yóbbaale moom moo tax lii ma ne boo koy programme li gën mooy ñi ngi def nii bu teg mu am lu vert sinon dana ko yóbbaale comme bi nii su ma ko defoon vert nii da koy yóbbaale waaw léegi loolu moo tax mu yóbbaale lu WhatsApp bi waaye ni ko dara nag loolu moo tax mu yóbbaale ko loolu nag boo koy programme il faut nga kii ni léegi nag bu fekkee bànn bi bëgg nga xam ni nga koy defee bu fekkee daa xale nga si wàllu montage ak yooyu di nga xam ni nga koy defee ut sa bànn kii
waaw bu fekkee xam sa baat nga xam ni koy defee léegi nag bu fekkee tamit ba bëgg ñu def ci vidéo léegi dañuy sàkku nga sem vidéo bi ba noppi nga commenter ci vidéo bi ñu xam ne ñoom affaire bi ñor na bu defee ñu def vidéo sinon rek du ci def vidéo ndax bu amuloo dañuy jàpp ne ñëpp xam nañ ko waaw donc yàlla leen la xaw a jël temps daal ñu ci jégalu baax nag ndax bu fekkee ne ba nga def vidéo rek ñu ngi sàkk nga commenter ci vidéo bi nga sem vidéo bi commenter ci vidéo bi moo xam loo mën a commenter baax na defee ñu xam ne intéressé ñu def vidéo ko bandi bi duñ koy defee si yenn moo xam si lu sell téléphone la moo xam si lu sell filmora kii bi filmora bi 10 bi la waaw dégg ñu mën see def vidéo lii daal la ñëw wax leen ñu koy defee am na saaru ay publicité yoo xam ne dana kaa jox pour nga bëgg muy def si bande bi yaa moo xam ay say programme seen YouTube maa xam maanaam sa compte numéro say contact daal say Facebook WhatsApp Instagram Facebook WhatsApp yooyu bu fekkee bu nga koy def mën a neex ma ngaa def tamit waaye après daal toq quoi kii daal defee daal xam naa daal foofu la ñuy yem la vidéo bi daal tey du gudd xam naa tamit di leen wax daal tamit maanaam vidéo kii bi mix bi version karaag bi man na waaw bëgguma ko waa def xam naa version karaag bi am naa ko man waxoon naa yaa fi benn vidéo ne ku ñëw dinaa la ko jox nga installé ko waaye au moins di ko jàngal si fii naan nuy karaagee ndax yaa naa def naa ko fa ne yaa si ginnaaw ñu dóor ma réclamation sama scène ba loolu tamit xam nga de xaw métti daal et daal ko soxla daal waaw te moo defoon fii karaag nangam wax ji mu wax sax wóorut waaw kon ndax man sax wëni def ma lien description dama bind rek comment nangam rek comment def nangam rek dafa gars yi doom fa réclamation dama jëru ko waaw xam naa tamit daal képp ku soxla loolu bi daal moom boo ñëwee ñu dooloo version ñu wax doon la version karaag bi incha allah rabbi xanaa fi la ñemale vidéo yi kon di leen wax ngeen di wéy di abonné suñu chaîne bi di Touba Argentine jërë ngeen jëf